salaamaaleykum mbokki internet BTV di am mbégte ak kontaante jàkkaarloog yéen yaay Fall Tik Tik indi leen émission bu bees tàq bu ñuy wax suñu sport tey nag maa ngi ñëw fii tey ci Malika ci diin yi ñëw seet si fi benn ndaanaan benn champion ñu naan ko Kara Dolé xam naa ne gars yi namoon nañ ko mbër sa nuyu naa la. waaw yaay Fall Tik Tik ñu ngi lay fay ginnaaw bi ñu sant yàlla ak yeneen bi xam nga gërëm suñuy ñaari waajur ñu ngi sant monde entier di sant Sénégal di gërëm tarixa yëpp Touba Ndiassane Thiénaba xam nga Laayeen yeeg xaadir yeeg jàngu beeg ñu yaay catholique yeeg di ñaanal Sénégal jàmm te Sénégal bu amee jàmm rek ñu ngi am jàmm maa ngi ñaanal waa Guédiawaye waa Kër Massar Malika Boune Niakoulrab Tivaouane Peulh Sénégal partout maa ngi koy nuyu di nuyu waa BTV di leen wax ngeen dal jàmm ndax borom site bi moom suñu xarit la suñu doomu ndey yàgg naa fekk fu dara nekkul mbëri fii kuñ ci konne rek à cause Ahmed ñëpp xam nañ ko ci waaw ay années yu jàll yu passé si ginnaaw ñëpp xam nañ ko ci xam sa mbër mu génne ci mbër yu bëree bëri suñu premier combat mu jox ñu ko te tolloon nañ foo xam ne nii waroon nañ ñoo xam suñu premier combat du ma fàtte moo ma ko jox ma bëree woon ko si final arena tour bi ñu koy sant di ko gërëm te kay wax ne dafa bokk ci làmb na génn xam nga def bëq ñu gis ko ndax Ahmed borom baax la borom xaama bi Ahmed Kassé. aja noonu la demee comme ni mu leen ko waxee rek Kara Dolé la mais yaay Fall Tik Tik gars yi ko doon laajte maa ngi naan 37 mafia yi na ñëpp daw abonné BTV mooy bomb émission bu bees tàq mbësa jàng nga école Kara. école moom jàng naa ko waaw comme ni ko gars yi jàngee rek. jàng non man moom damaa def 6e. ba ma amee 7 ans laa dugg def 6e def 4e école tëj ma bàyyi. lu taxoon nga bàyyi école. ndax non damaa kontaan bàyyi ndax dama doon jël ay 80 laa doon jëlee ay avant ndaare waaye premier compo bi ma mujjee bàyyi 16e laa jël xam nga ku jugee ci ay 80 jël 16. école bi yëpp di ma féetee ñëpp cokkale ma kontaan bàyyi. loo tax nga bàyyi école. waaw man maa dem ba sunu patron sunu. ñi ma bokkaloon classe maa ngi leen di nuyu képp ku ma bokkal classe boo seetaani émission bi ñoom Pape Daly xam nga Moussa Kayta. kon école nga jàngee. école 23 Guédiawaye xam nga ñoom sama gars yi maa ngi leen di béggee man maa ngi jàpp sama loxo dem ba sama monsieur ne ko soudeur laa bëgg a liggéey waaw suñu patron sama monsieur man moom muy utaloon métier après yàlla def ma jógee foofu dem parcelle maa ngi nuyu sama papa Demba Ndiaye ñoom Marie Ndiaye ñoom papa Youssou Ndiaye ak ñoom Pape Seck ak ñi ma bokkaloon at yëpp ñoom dees ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar mais di nga gën a nuyoo ci kanam après bi nga jógee école def nga daara. no daara moom defuma ko. jàngoo alxuraan. jàng naa alxuraan mooy paa yooyu nga xam ne dañu doon ndax rek dañuy dajale 45 personnes toog si piliane bi dem nelaw jàngoo gumba. ban saar nga yem kan man. non fàtte naa saar bi moom waaye mën naa ay tabatiya daa ay wala aadiyaat tab xan wayu lu ko lu ma zatis lu ma. li muy wax te bu ñëwee ci digg géew du ko jëfee loolu laa léegi ma posé la question lamb dafa mës a jot waaw dama dañuy waxtaan lamb dafa mës a jot arbitre ne prib ma arrière wala arbitre ne prib ñu dóor ma arrière da ngay wër géew li da ngay wër géew li non ko ñëw seetaanoo ma nee ma dama ne seetaanoo ma man sama défaite yi ma jot am si lamb xam nga lan moo ma ko teg soxor ak bañ a taxaw man damaa jàppoon ne lamb affaire a bandi la da ngay ñëw taxaw def li ngay def dem sa yoon ndakate lamb koo joxul lekk joxoo ko mu naan boo koy dóor kay neexal nit ñi xam nañ la ci lamb Kara xam nañ la ci lamb léegi depuis sa combat ak mobile wala bébé julde waaw sa combat ak bébé julde nga mujjee bëre Modou Lo la dëgër laa gëj a bëre Modou Lo la dëgër waaw depuis boobu ba léegi lan mooy problème mu Kara Dolé gisatuñ ko ci lamb ji bëreetul lan la promoteur ñoo ñëwatul wala problème mu adversaire bi am wala sama combat ak naaru sokaas ba ma jëli jee avance bi yow lu ma dugg yëg nga ko lamb li nga ci nekkee maanaam yow lamb li nga ci nekk lépp coow li daa bëri mais Kara Dolé amateur neen deful dara ci lamb lu dul wax ju bëri. ba ngaa dégg-dëgg Eumeu
Eumeu Sène mi jëloon roi des arènes bu fekkoon dañuy posé lamb moyenne 0 la def ndax 8 défaites 8 victoire la amoon. loolu sa wax la. non du sama wax ndax non dama laa wax. non loolu sa wax dama ne la lamb ji dama ne la dañuy wax déedéet dañuy waxtaan dama ne la dañuy wax Eumeu Sène suñu papa la ndaanaan la. ok Fatou Faye man ku ma xam fii ñu toog lii may wax day génn lii ma wax day génn man dama toj mbapat fii ñu nekk suñu rakk moo fi nekk ñu général bu Malika fii mu nekk nii man maa fi war a nekk. général da nga may non da nga may déglu. da nga may déglu man fii dama fi doon toog tàngaay ba tàngaay jeex mbër du fi toog suma kaw. ba ma bàyyi non da nga may ku ayewal sa moomee dama ayewoon xewoon doon toji mbapat. sa xew est-ce que mot na 2 mois. Fatou yow xamul luy problème yow dama lay comprendre sax xamul dama lay comprendre yow da ngaa xam. non xaw ma ndax boo toogee fii léegi yow toog nga léegi ne ma ba xam damaa gëj a bëre yow sama combat. mais ñun ci lamb lañ nekk sa waa si lamb lañ nekk. sama combat ak Mama Yaa Tëngéej sa biir néeg la taxawee. da ngay xaar rek non da may déglu non bul ma laaj ba pare di ma dagg. non étape yeggaguñ ci Mama Yaa. non déedéet da ngaa ne ma lu tax amoo combat. non yeggaguñ ci Mama Yaa. xam nga mooy problème. da ngaa ne ma Kara ma ne la nga ne ma lu tax amoo combat man dama am combat corona bi yàq ko. léegi damaa bëgg temps bi day jeex ndax suba ba léegi moom mooy loolu damaa xaw a kii léegi yow Kara Dolé sa diggante ak Mama Yaa combat boobu nan la demee. bu fekkee naanu xaama naanal la li jëlal lépp ma may la. non amul problème. sa diggante ak Mama Yaa. mais lii si ñambaan la wala buy la wala. mais lii lan la niroo na lu neex lool. ah sa diggante ak Mama Yaa. sama diggante ak Mama Yaa champion la yàlla def na ñu jox ñu avance. man nekkuma mbër moo xam ne damay bëre nga jox ma avance 2 ans. promoteur bi jox na ma avance na ma jour temps combat bi day am combat bi amul jour temps boobu ma mayaat ko amaatul ma lekk avance am ñu joxaat ma combat maag naaru sokaas promoteur bi ne ma mais lan moo tax nga lekk avance ba pare bañ koo bëreel. bañu maa bëre de. léegi yow promoteur bi bu jàppee datam ne ma da ngay bëre le 9 jot man ñëwuma lamb ji du dañ may tëj. kon moom bu le 9 jotee te amul bu lamb ji amul. te amul xaaj déglu ma jamonoy corona la tombeel. xam nga la mooy problème damaa ne ko ci corona lañ nekk bul ma jox avance. mu ne ma fii ak 3 mois bu combat bi amul ma perte combat bi amul ñu toogaan ma jàpp. non waxu la lool de da laa jàppal dat. waa léegi dat ba dog njëg dat ba ñëwul. waaw dat ba ñëwul. mu tombé corona. corona bi ñëwaat xam nga yow lan mooy sa problème. yow si biir corona la ma joxe avance. waaw ne ma ñu jékki-jékki déglu ma ma ne ko ci corona lañ nekk bul ma jox avance. mu ne ma dama koy tëgg kii 8 kilos. ma ne ko yaa ko wax. mu ne ma boo téye ko avance bi ba jour ba xaw ma la 7 avril bu combat bi amul ma perte ma ne ko nga perte mu ne waaw le 7 avril ñëw ma waat ko mu ne ma mayaat ma ba beneen mois ma woo la téléphone déglu ma. yow mii da ngaa dem ba sax ne ma damaa sonn. problème mu stade non. Kara yow yaa ngi doon yàq deru promoteur boobu. non ndax da ngaa dem ba ne ma Kara man bokkutuma si staff bi. yow kenn waxatoo soo ma ko waxut su fekkee waxoo ma ko lépp lu mu ut si àdduna yàlla bu ma ko am. amul problème ba tey nañ jàll. mais dama naa ne moom bul ma yàq di baaxal sa bopp. moom problème mu yow stade xamoo la da ngaa amoon war promoteur boobu ndax yow da nga doon wax si suuf. amul benn problème ba tey d'accord naa. bàyyi loolu nag bu la nit wóoloo dee ko taxaw. ba tey d'accord naa amul benn problème mais moom problème mu stade la amoon moo tax tëggul. léegi problème mu stade mu am stade Tëngéej. jàpp datam nga ne yow doo ko bëre. léegi ma posé la question. waaw man yow yaa ma woo téléphone. yow lu ci am yow la. waaw yow yaa ma woo téléphone ne ma Kara mbër mi ngay bëreel Mama Yaa ànd naag fay dem ba Tëngéej. uti maanaam mbër mi ngay bëreel moo ko yóbbu si benn grand mu fayal ko stade te yow man damaa waxoon promoteur bi ne ko bëreewu ma bari ñi waaw da nga may déglu man aw ma jotu sosal la damaa ne la déglu ma man damaa ne fay bëreewu ma kees bëreewu ma Tëngéej ngay dégg ne ko Iba Mar laay bëree waaye arène nationale mu ne ma waaw léegi ñu nga may ma foofu tuuti waaw Ndiaga stade moom moo dalal Mama Yaa waaw télé bi nekk Kër Massar. waaw nga jógee entraînement yow. waaw li nga wax. waaw émission boobu Ndiaga Star am na ko. waaw yaa ngi dégg. waaw nga jógee entraînement ñëw tombé seen waa kër woo Ndiaga Star. waaw bay saaganteeg Mama Yaa. waaw nga jënd crédit. waaw kon foofu kaccet ma ca. boo ma ko defal ndànk rek. non non yow lu ci am yaa ma ci wax yow yaa ma doon yow xam nga la mooy problème yow yaa ma doon jël ci suuf di ma nandal. waaw ba tey amul problème barki alxuraanul karim mais émission boobu moom mu ngi fi mu ngi YouTube. émission nga wax yee du émission. non non émission boobu mu ngi YouTube. yow da ngaa fàtte ne yow waaye combat bi fu ñu ko waxtaanee. waaw dëgg rek combat bi fu ñu ko waxtaanee. combat bi sama biir néeg lañ ko waxtaanee. sa biir néeg mais lu tax ñu woo ma promoteur bi jooyul yëkkat promoteur bi waxul ba jooy. non Kara bàyyi loolu. barki Seydina lu muy jooy.
yow xamal la mooy sa problème. yow da nga yàq nit. comme nan. yow Serigne Touba moo ñu boole. waaw bu baax mosu ñoo dund lu ñaaw. kuy sa mbokk xam na la kuy sama mbokk xam na ma. ñu dund ci maanaam ci ñu nekk ci nekk lu rafet. ba barki démb laa am dëj woo la ne la damaa am dëj nga sañse so lu rafet topp ma ñu dem zee jaale ji. waaw parce que émission bi moo xew nii ñu nekk di wax code maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax. émission bi la ñuy tourné nii waaye man ak yow xamante nañu. mais rectifier li nga wax noonu nag. lu tax ma koy rectifier li nga wax noonu. xam nga lan ngay rectifier laaj ma looy rectifier. moo tax li nga wax nii daa leer naa ñi boo demee YouTube boo ko tapé. laaj ma lu tax ngay rectifier. laaj ma lan ngay rectifier. laaj ma lan ngay rectifier. rectifier mooy nga wax lu dul dëgg lu boo waxee loo xam ne day dëgg doo ko rectifier. waaw amul benn problème ba tey ñu zappé jàll ci beneen. loolu leer na léegi ñu zappé jàpp ci beneen. ñuy ñaanal général Malika ndam ak armée. léegi yow. dañuy dégg sa combat jamono yi. sa diggante ak ñagas. waaw su ma diggante ak ñagas gars yi yow xam nga si dara promoteur bi moo ko soxla Gaston moo ko soxla pour dugal ko ci combat Boy Niang kii nu mu tuddati si combat kii nu mu tuddati Balla Gaye Boy Niang bëgg maa jox spécial. lan moo yàq kii bi dégg naa ci yow la tagee. non tageewul si man Fat Faye ñun lamb utuñu ci ay siiw ñun siiw nañ ba pare ñun dañoo yor kër dépasse nañ si wut doo fay lamb ji yow si kase bi ma jugee sa néeg lañ ko waxtaanee ma jël ñu cosal ma liñ ma cosal sax ñoom fay ñu ma ko. ay man yàqu naa. non sama staff nga. non bu ma dugal. yow ku ma bëgg a noot sa kër la ma yóbbu yow rek sama doomu day nga mais bu ma dugal. doomu yaay bi neex na. léegi lan moo waral combat boobu lan mooy problème ci diggante kase bi la wala. non déggoo nañ ci kase waaye dañuy xaar Gaston indi xaalis bi man ma bëre. ndax yow xam nga ñagas. man ñagas xam na ma. xam nga ñagas yow xam naa ko bu baax seetaan nga ay combat. keroog ba ma koy woo di taax si kawam du yaa ma jox numéro ndax xam nga ko laa wax. xam naa ñagas bu baax ñagas am nay dóor mu daan waaw. naanaanu bëre la. Fat Faye lamb ku ci ngembu ndaanaan nga. ok lamb fi da koy def. kon combat boobu mën nañ koo xaar. ci tey dinaa la expliquer leen ci lamb. dinaa la expliquer leen ci lamb da ngay lambi wala nga bañ a lamb la tudd mooy dugal sa loxo si suuf lamb Fatou gis nga lamb ku ci daj dara yow tey ba nga may woo da nga maa woo 5 heures du matin laa jug ñëw ci géej gi añu ma. yaa ma fa topp ma ne la dinaa ñëw ndax bëgguma la ndax suma jigéen nga. yaa ma topp. toppoo ma saraxuma. non nan laa la toppee tamit ma. topp ma ba dîner ma jóge dîner nga fekkaat ma fii. amul problème ba tey booy loolu. waaw waaw mais léegi règlement yi père bi daa seen tëral ci làmb noo ko gisee. yan règlement. yan règlement maanaam gars yi indi butéel yi ci diggi géew bi. loolu day yàq làmb. dañ koo dindi mbër yi léegi 5 Fat minutes lañ leen may. Fat Faye xalaatal Siteu nga làmb ñoom. dañoo bëgg a dindi aar bi dund ko indi ko def ko genre box. mais yow daa mel ni da ngaa xaw a nëbbatu tuuti xaw a fay bëgg a taal sa bopp ci Siteu de. non déedéet waa dama ne la da nga may déglu dama ne la xalaatal Siteu daw yor leketam takku ba dëgër du wis xorom bi wër ci géew bi ñu dindi loolu. mais loolu day neexal làmb. xalaatal Ama Baldé yor 10 litres bi daw ñu dindi ko xalaatal fourne taal ko dëppoo ko saxaar si jug ñu dindi ko xalaatal léegi dañoo ne lépp. si biti nga koy defee ñëw rek dugg bëre da ngay dugg rek bëre non da nga may déglu ma expliqué la xam nga loolu dafa bokk ci làmb man Fatou sama tur bii ma am kenn mayu ma ko lan laay ut si Siteu démb dama ne Siteu maanaam ñoom dañuy def ay aar yoo xam ne maanaam da ngaa xew waaw loolu day dara xew waaye xew yi moo tax nga jël si ma da ngaa xew waaw dama la bëgg a isaay dégg non taal du da nga maa bëgg a taalaat waaw moo tax ma jël si la maanaam ndeysaan da nga maa nax topp ma may nelaw nga may déranger topp ma nga ne da nga maa bëgg a taal. mais yàlla baax na man du ma la invité benn yoon ñaar yoon bu ma la amul dama lay baax. mënoo ñoo wax ci lamb ba pare lamb ci fi am Boy Niang Balla Gaye waxuñu si. Siteu Papa Sow waxuñu si. boo dee wax ci Actualités li nga wax lépp ak ci xaw ma Actualités lañ koy wax. dañoo war a non déglu ma tuumaaluma la boo ñëwee da ngay wax ci non dama la jox ay cours yow tamit ku la xam si tontu nga ma xamee yow ku la xam. déglu ma tuumaal yu pata. lan laa la sama combat ak Mama Yaa bu amee nii ak nii yow yaa ci dox. waaw bu amul yow yaa ci dox. ba nga demee kër Mama Yaa. waaw mu toggal la ngeen togg. waaw yóbbu la fa mu la yóbbu ngeen ànd dîner dund la ngeen def. waaw woo ma ba tey amul benn problème doo ma bàyyi. amul problème. ku la mais ku may bëreel na la moytu da nga taxaw ku tuumaal may bëreel moytu ko. da nga taxaw tuumaal ma. nan laa maa yàq combat boobu. nan laa non waxuma la yàq de. damaa ne la doon nga ma ci expliquer. mais damaa ne maanaam yow li nga wax. daa nekk YouTube bu doon lu nekkul YouTube nit du ko tapé. Fat Faye loo xam ne dañ koy tapé mu leer la. yow ma wax la leen Siteu champion la saraxul kenn ci làmb
njaamaar ak ay fitam ak doole moo ko ciy indi waaye na dànkaafu ñi muy dëkkal ndax wax dëgg yàlla ak yeneen bi yàlla mooy may tur te may na ko tur tey bu Balla Gaye génnee léegi ak kii nu mu tuddati ak ay ñoom Modou Lo Siteu moo war a taxaw may booy sens ndax yàlla may na ko tur boobu mbooloo bu toll noonu topp ko mu nekk champion nag ñeme entraînement waaye dafay bëreeg mag moo xam ne dañoo ne bëre xale koy def waaye mag bu sawar daa bokk ci làmb. Boy Niang Balla Gaye 2. Boy Niang Balla Gaye 2 Boy Niang mu ngi wax waaye li muy wax bu ko bëree ñu lëng ko yóbbu ko. lu tax nga wax loolu. non maanaam gis nga Fatou Faye boo mënta dóoree bal tànk gauche yow bu fekkee droite ngay dóoree bal ñu jox la bal ne la dóoree ko gauche doo ko dóor Boy Niang xaar la mën ak arrière mais ne ku la ragal nga daw song ko mu daan la bis bu ko nit ñi waxee songal te mënta song bu songee dañ koy daan. ok Balla Gaye ku jara moytu la. Balla Gaye 2. non Balla Gaye 2 ku war ba war ñey leneen loo war da ngaa war rek waaye war nga la jara war. warit la rek maanaam Balla Gaye amul lu muy xaar amul lu muy def li mu def si signature bi loolu la war a def ñëw noppi ndax booy bi muy bëree rek am la Boy Niang li mu war a def li mu def la war a def ndax moom moo nekk xale tant que moo nekk xale li may conseil Boy Niang avenir la bu mu dégg nit ñi man la dëgër de dama kaa gëm de la dëgër de da ngeen di wax nit ñi dañ koy topp day song boo mënta song day xaar yaa ngi déglu moom na def li mu mën bu arbitre ne prix na xaar def li mu doon def ba daan waaye bu arbitre ne prix mu songu Balla Gaye dootu ko defati. mais temps bi moom daa xëcc jëm ci jeex mais dama bëgg nga may benn 5 minutes rek loo xam dañ koy waxtaanee muy Kara Dolé dañoo gisoon nga bàyyi école de lutte Père Mbaye Gueye. waaw nga bàyyi ko. waaw ñëw Malika Mbooloo. waaw Malika Mbooloo jotoo fee am combat. waaw mais jamono yi ci ay jafe-jafe ngeen nekk lan moo waral loolu. yan jafe-jafe. yan jafe-jafe. instant bi dañoo dégg ne général Malika moom moo la indi woon Malika. waaw général su ma wax la leen. moo la indi woon gis nga nit du soxor man damaa dégg ci dëkk bi yow leer na la ne général lu muy def ma yëg ko lu mu dugg wax ma ko suy dem entraînement woo ma lépp lu muy def wax ma ko mu nekk su ma rak woo ma ne ma grand frère ñëwal te boo bëggee dégg-dëgg démb dañuy waxtaan man ak moom ma ne ko see yow ñu ngi sa ginnaaw mu ne ma Kara ma ne ko buñ bëggee ak buñ bañee Kara Zé yow yaa fi ne mu ne ma Kara barki Seydina Muhammad nekkuma fi ma ne ko léegi pour ñu xam ne yaa fi nekk wool mbëru benn baraag yeeg Malika yëpp ñu teg ñu fii ñu tournoi di ñu daan ñun ñëpp te boo ñu daanee di nga xam ne yaa fi ne. léegi déglu ma expliqué la yàlla moom la fi teg ndax te kaay nag moo la général li nga nekk sëriñ defalu la ko mbooloo defalu la ko entraîneur defalu la ko fi nga teg foofu la gëmal sa bopp ñun wax dëgg yàlla ak ñu ngi sa ginnaaw yow yaa génn topp àll bi di jël ay tournoi di daanu ba yàlla def nga xew ñu ngi lay ñaanal yàlla di la xamal ne la ñun say grand frère te ñu ngi sa ginnaaw li ñu lay waxee ne di nga waxee suñu xol. mais général Malika dañoo gis jamono jii. waaw daa jóge Malika Mbooloo. est-ce que dafaa jóge. dem benn baraak. loolu leer na la benn baraak Mbooloo. yow loolu leer na la. waaw loolu lu ma leer la. ah man de yëgu ma ko instant bi boo demee benn baraak Mbooloo. di nga fa fekk général Malika. non général dafay dem chaque jour ndax moo ko armée doomu nday lañ. Fatou xam nga laa bëgg. loo xam ne ni Malika Mbooloo daa yëngatu. non lii la ñuy wax. te moom moo la indi Malika Mbooloo. non ñun moom boo bëggee dégg-dëgg. man booy Malika dem na. non bul wax lu la wóorul. booy Malika dem na. gis nga yéen loolu dégg mu siiw. booy Malika jóge ne kër gu Malika nekk am na Malika mu ngi benn baraak. kër gu nekk Malika ak man ak moom. waaw mais mu la indi écrit Malika am mu gis ko muy toj. saa yi déglu pare saa yi mu woo ma ne ma grand dama am combat ak poids lourd dama bëgg nga may ma contact. ba muy bëre ak Serigne Ndiaye ba muy bëre fan yi tournoi 10 millions yi daf ma woo maa ko doon may contact koor gi leer na leen ne man ak moom ñoo ànd bu yàlla defee ma may ko contact mu dem tournoi damay jékki-jékki xëy gisuma wéef sonné lu bari saa yi déglu ndax man mën naa pare combat bu may ma contact te du ma ko defal dara moom saa bu ma ko mayee contact dafa nekk suma rak mbayaan nag yow da ngay toog Malika wala da ngay dem Fatou ma wax la leen lan laay sàmbay mbayaan da ngay toog Malika Mbooloo dama ne la man lan laay man damay terele man xam nga kan laa man su may sàmbay mbayaan xam nga géwalu kan laa jamono ji Tamaro Seydi Seri Abdoulaye Daouda Diallo ministre ba tey neex na wala Kanji production mais da ngay toog mais Fatou wala da ngay kontaan naa si Kanji daf ma woo ne ma Kara utal kalandoo wala nga ut cag-cag wala nga ut fa sa saret ma ne ko poulailler la choisir mu jël xaalis bu weex tàll jox ma ko woo naa la wax naa la ko ñu ngi sant Kanji di ko gërëm waaw kooku kenn la ci man waaw noonu la demee production sama góor la sama xarit la kooku taalibe Serigne Touba baax de ko wax jaajëf borom Géejawaay da ngay toog wala da ngay dem da ngay toog fan Malika Mbooloo yaa ngi Malika Mbooloo wala da ngay dem man maa ngi fépp
yaa ngi Malika maa ngi fépp waaye combat général bi ñu ngi si takk ci rëpp. kon bu ñu la dégloo yow yaa ngi biir Malika ba léegi. non man nekk man entraînement écrit Malika dew ma fa benn fan. man Zé laay jàppale si combat bi ba pare fu Zé pare pour suul tànk ñu ubbi écrit ñu ubbi ko. waa tàggatoo sant nañ ñëpp gërëm ñëpp di ñaan yàlla Sénégal jàmm comme ni ñu ko waxee woon. ñëwoon fii nag see Baye Fall ñu ngi fekk fii ay jantal grand ay Baye Fall ak suñuy mbokku taalibe Fatou ku nekk li nga bëgg li nga am ku nekk soo nekkee ci 1 da ngay bëgg nekk ci 80 tey bu yow mii boo sañoo nekk TFM wala nga nekk Sen TV tey dama laa may bës sa première émission mën nga ko tourneel ak wax ba mar yaa ngi déglu sant nañ la gërëm lañ la ndax wax dëgg yàlla bu émission bi jàllee tamit dañoo bëggoon mu neex jigéen bu baax nga jigéen bu am responsable nga ku fonk sa yaay nga ku la bëgg a laal nag wax sa yaay lu ko naqari nga nekk si ko nekk yaay Fall lu ñu la gisee nii nga solu ku baax nga ku yaru nga ñu ngi lay ñaanal jàmm di ko ñaanal ñëpp maa ngi nuyu suma jabar bu baax a baax Maguette Sow di nuyu suma doom Njoogu sama taaw Fatim Sarr sama taaw Mameek Fatim Sarr nuyu nañ ñëpp di sant ñëpp di ñaanal Sénégal jàmm Faat Fay di nuyu suma doom nday Mamour doomu Faas nuyu nañ met Tamaro Seydi ne ko yaay nag jamono ji dëgër na loolu wax dëgg yàlla yéen bi met Tamaro waaw jamono ji moom yaay namu naa la trop dama bëgg waaxu nga wuy sa doom daal mooy loolu jaajëf. ate mbégte ak kontaante noonu lay demee ah saa su nekk suñu sport la BTV yaay Fall tik yeneen émission yeneen champion ci yeneen jour am nañ mbégte ak kontaante bu baax a baax dalal la peloo ak yow waxkat nga yow ku la xam ne waxkat yow de bu ma dee waxkat lekk rek nga ma deful tuumaal na ma wax na ma lu ne mais amul problème émission la léegi nag booy yow mi caméraman bu baax bi yow mi monté bul dindi dara na lépp génn mooy loolu na ko waa Brésil ak ñi ngay nax ak fooxalkat yeeg yooyu na ci jot yàlla na yàlla def Sénégal jàmm seen bi yàlla dem ci kaw jaaj Banlieue TV télé bi gën ci télé yi télé bi gën ci télé yi télé bi bu gën ci télé yi image am dafa leer ay solo neex da lay produire ba mu neex te dara du yëngu Banlieue TV Banlieue bi la fi nekk lii la yàlla def seetaan ko déglu ko ñamal ma ñoon seetaan ko déglu ko waay ñamal ba xam Banlieue TV mooy télé askan wi Banlieue TV mooy sunu télé dëgg la man du ma seetaan beneen télé bu dul Banlieue seetaan ko déglu ko ñamal ba xam Banlieue TV na kaay ma al la siwo nga roon ci ndox ba mu fees dox ko sa noon muy naan di nelaw di nelaw di wax su yewoo yëkkati ba ca kaw teg ko ci suuf